wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi topp seen leader Mouhaïbou TV comme ni leen ko dégtale léegi ñu ngi fii tey ci marché HLM 5 boo leen gisee bërëb bii ñu toog ci fédération Mounawirou Soudour ñu ngi fii tey ci commission culturelle ñëpp xam na ni bu nee safar wax lii nga xamante ni mooy njàngum alxuraan ak xasida ñu toog ak imam Jonn mi nga xamante ni moo jiite commission culturelle bu fédération Mounawirou Soudour fii ci marché HLM tey ci 3e édition bi nga xamante ni mooy safar grande safar fii ci marché HLM imam ginnaaw buñ la nuyoo ziar la ku wax safar wax culturel wax njàngum durus wàccee kaamil jàng alxuraan ak yu demee noonu nan la programme bi demee tey ba bërëb bi taaru ak nii mu taaroo ci durus ak njàng alxuraan. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani rahim rabbi sorox li sadri wa yassar li amri wahlul uqdatan min lisaani yasfahul qawli sadid lisaani nawir janaani shafil amaani washil baraa'i barki borom Tuubaa ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen di siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafisahullah sin borom wattu ko te yàggal ko si kanam njaboot gi ak mbooloom ñu aju si moom ak mbooloom koy liggéeyal lislaam di nuyu di siyaar tim Mouhaïbou TV ak Madina Info si bis bu mag bi ñi ñëw di wàccaayu safar suñ ko déggee mooy bis bi nga xamante ni sëñ Touba Xaadimul Mustafa mu doon bis bi nga xamante ni moom la ko sin borom yëgati woon ngir mu lëggéey yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si tukkeem bu réy boobu noonu bi muy ñu wax naan xarajtu yowmal sabti sa min al asar fii xidmatil moxtaar fii saxri safar kon bis bu tedd boobu noonu nga xam ne mbooloom wulli yàlla yi fa mos a jaar wala yeneen yi mos a jaar li si ëpp yëpp bis yi ñuy màggal mooy bis ba nga xamante ne am nañ ko ndam waaye moom bis ba muy màggal mooy bis ba nga xamante ne jogoon na ngir dëkku coono yi kon nga xam ne bis bu mag la waaye bisu teraanga la te xam ne kenn mëntu wax Sëriñ Tuubaa ay mbiram te njëkkee ko ci alqur'ani karim ndax xiraatul kansi wa jaa'i wa xaysati uniltu biha kaw ni la dallahi sa sirqin kon moom ay mbiram yëpp alqur'an la ñi ñëw fii nag wax dëgg yàlla bokk ci kenn ci fédération bi yàlla def ñi jagleel ñi jiite li nga xam ne mooy njàngum alqur'an mi ànd ci ak sunuy kilifa ku mel ni imam Wilane mi waaye ànd fi ku mel ni sëñ Mafal Seydina Aliyin ku mel ni ak mbooloo yu bëree bëri daal ndax mbir mi juróom-ñaari daayira ñoo ko seq waaye juróom-ñaari daayira yi ko seq teral ba bis ni tey jii ay mbooloo yu bari ñu ngi fi ngir dundal li nga xamante ni la sëñ Tuubaa doon wax naan kullu wirdin muridin yurida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ilal jilaani aw intama li ahmada tijaani aw li shiwaahuma min al aqtaabi iskulum qat'ani sawaab kon li nga xam ne la sëñ Tuubaa waxoon noo rek si loolu lañ tënku ba bu bis bi demee ba jublu si di bisu safar rawat na loolu bisu safar sax xamehuñ murit xamehuñ tijaan xamehuñ qaadir xamehuñ laayir xamehuñ salafi ak loo mën a doon rek ñun comme xas nga ba ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah rek ñun boole nañ la si sunu bopp te yàlla itam taw féexal ñi loolu ci marché bi ndax mën nañu wax ne fi mu toll ni fii mbooloom kërug diine tey taalibeem mu ngi fii nii si biir baas bi bokk ak ñun alquran ji ndax sëñ bi léppam da di alquran moo tax bis bii nag liñ koy waajalee li ñuy waajal kaamel li nii yëpp yàlla def na ren di mooy 3e édition daaw rek bu si mujj jàngoon nañ fi fukki kaamel ak juróom-ñett muy 18 kaamel yooyu yëpp ñu ngi ko jàngee ba pare ñu ngi ko def si barkeb Serigne Touba waaye yéene ko tim sant lay yàlla Serigne Touba li mu wax ne kaa leen sant li ma ko suñu borom bi subhanahu wa taala ndax li sëñ Muntaxa di wax rek jaamu leen yàlla lëggéeyee ko sëñ Touba lëggéey leen sëñ Touba jaamoo ko yàlla kon bu ko defee foofu rek la ñu taxawundu si bis bi incha allah. programme commercial culturel si bis bi mooy bu nga xamee ne
xëy nañ suba teel dañuy jàng alquran ji waaye suñu jàngee alquran ji ba pare tim dañuy jàng xasida yi ndax sëñ bi moom mbiram ñaar rek moo ko yëkkati muy alquran ak xasida waaw alquran ak xasida ndax alquran yi sëñ bi ku nekk xam na fi nga xamante ni fa la tegoon alquran kon loolu moo tax culturel jóg mën nañu wax ne mooy li nga xamante ni daanaka lépp am solo si bis bi waaye li ëpp solo si bis bi mooy alquran karim gi nga xamante ni moom la ñuy jàng ndax loolu sëñ bi doon santaane donte sëñ bi nag wax na ne bis bi ba jotee sant leen ma lu ko dalee ganaar ba si gëlëm waaye tim sant leen ma yàlla si jàng alquran ak salaatu ala nabi te xasida yi ku nekk xam na ne ay salaatu ala nabi moo si fees dell ndax waxam moom génnul ñaari salaatu sitta bi madihi sitta juróom-benn weer yi dañ ci tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn weer yi ñuy sant suñu borom bi subhanahu wa taala kon loolu moo tax ñuy jàng alquran ak xasida ji gannaaw programme culturel gi bu passé dañ def xewalu suñ xewloo ba pare Cheikh Mouhamadul Fadal Ñang di sët si sëñ Touba moom tim dina fi def ab waxtaan di bayaan donte du gudd nag su Cheikh Mouhamadul Fadal pare daayira Sikurullah dana fi ñëw jàng fi alquran dana fi ñëw sikar daayira Sikurullah pare nag jànkati xasida yi dañ ñëw commencé waaye jànkati xasida yi suñu jàngee ba 5 heures conférencier bi daal di ñëw def conférence am bu conférencier bi defee conférence ba pare ñu continuer at di jànkati xasida yi ñoo xam jànkati aw yi wala kuréel yi di jàng ba 20 heures jëm kaw 20 heures ku mel ni sëñ Xaadim Kebe dina fi ñëw jàng fi waaye ki nga xamante ni mooy mottali bis bi nag muy ki nga xam ne mooy huit dënër di mottali bis bi mooy sëñ Akassa Samb waaw kanaa di sant yàlla bu baax a baax a baax tey julli si Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yàlla fekkeele nañu bis bi nga xam ne ren ji di 3e édition ñi def ko yàlla def ñi faral lañu si alquran ji ñi ànd fekk ak suñuy kilifa wax dëgg yàlla ndax mën nañuy wax ñii ñëpp ay afisul quran lañ ay boromi xam-xam lañ mat ñi waajur te yëgati lépp teg ko suñu kaw kon loolu wax dëgg yàlla dañ ci sant bu baax di gërëm te xam ne du dara suñu njàmbaar ndimbalug sëñ bi rek la ndimbalug sëñ bi rek kon loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di soññ suñu bopp bu baax te xam ne ab ndaw li nga xamante ni mooy lëggéeyal sëñ bi amul lu ko gën ci kaw suuf lëggéeyal sëñ bi li si raw amul li gën jàng alquran ndax sëñ Tuubaa nee na ab murit war naa rus mu toog ba ngoon jot te jàngut ñetti isibu alquran soo mënee alquran boo mënul alquran nag nee na lu mu gàtt téere bi na nga ko yër waaw addim tilaawata li kitaab walaw salaasatan min al ahsaab kon ab murit lu mu yaafus wa heure bu xëyee war naa mën a jàng alquran karim te bis bi nag liñ ci wàtti mu doon bis yi nga xamante ni yàlla dafa def ne mën nañoo wax ne sëñ bi gërëm na ko sëñ bi bokk na si bis yi sëñ bi gërëm lu tax ñu la bokk na si seen gërëm dafa def bis bi niñ koy defee dafa bokk yi sëñ bi doon santaane muy tey jii suñ commencé doon jàng nii wala jàngkat ñëf ak lu waxtu tusubaar jotee lu mu mën jot dañ koy dagg julli tusubaar bu takkusaan jotee lu ñu mën a jàpp dañ koy dagg julli takkusaan bu timis jotee lu ñu mën a jàpp dañ koy dagg julli timis ak jàngkat bi lu mu mën a doon ndax sëñ bi si mag ñi dafa am ñu ko doon liggéeyal bañ koy liggéeyal ba waxtu julli jot bi waxtu julli jotee ñu continuer di sàkket ñii nañ ne sëñ Abdou Lahad waaye si sëñ bi ti moom amoon na si bi ko defee ba mu ñëwee ba fekk leen ñu julli dafa leen ne tas leen lépp waaw dafay tas bañ tas lépp mooy leen dem leen julli ci ndax julli fu mu la fekk lu mu la fekkee kon dagg ko kon loolu moo tax ñuy def loolu ñu si soññ seen bopp bu baax di sant yàlla bu baax di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla saa borom yàggal ko si barke Seexul Xadim bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wal hasrin al insana la fi qusrin ila la sina man wa amila salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar te di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm ak xéwal yu bëree bëri yàlla nañu ko yàlla bool di jaay seydina sallallahu alayhi wa sallam asalla di am mbégte bu baax di sant yàlla bu baax nag ci bi ñu ko fekkee waat ren nga xam ne bii mooy 3e fois bo suñu yeboo ne xam naa yi am na yu jiitu woon waaye nag ci fédération bi bii mooy ñetteelu yoon ñi di ko def muy lu am solo ci marché bi nga xam ne wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet la rawatina niñ koy ubbee rawatina niñ ko doxalee rawati itam
programme bi ñu tëral xam naa sax li ci ëpp solo su ma yeboo ne waxoon na ko xam naa mënoon nañu yem rek ci ñaan gi ak njàng mi waaye nag bu ngeen def ñëw ba fii wax dëgg yàlla laaj ñi ji danañu war a wane suñu mbégte ak suñu kontaan marché bi moom ni ñu ko gisee nga xam ne moom la lislaam santaane moom dong la ñuy doxal mooy innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit moom jullit rek ay mbokkam te loolu moom lañ fi gis lépp loo xam ne ñu ngi ciy yëngatu kenn ku ko fi yëkkati ñëpp a ciy jàpp rawatina nag fédération bi nga xam ne daayira yi ne ci marché bi yëpp dajaloo nekk ci benn fédération loolu itam nekk loo xam ne lu dimbale ñin ñëpp la loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk waaw wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax rawatina alxuraan yi nga xam ne moom la ñuy jiital ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne moom lañ ciy def yëpp kontaan nañ ci bu baax a baax fii moom su ma yeboo ne ñëpp benn lañu te ñëpp ñooy jàppalante lépp luñ fi kenn yëkkati daanaka ñëpp a ciy nekk doo ci xàmmee murid tijaan xaadir laayeen képp ku fi nekk rek da ngay jàpp ne bis bi yow lañ ko wooteel te damay wax ne ci wàllu sëñ Tuubaa ak doxal ak mbiram képp koo xam ne gëm nga ko te muy dëgg képp koo nekkal rek da nga mën a nekk ak moom rawatina ñi nga xam ne ñoo ko bokk nag bokk loo xam ne ñëpp ko bokk te kenn mënu koo séddoo dañ koy bokk di yëkkatee ndoor rek di tegandoor te mooy lislaam moom ñëpp a ko bokk moo xam kenn ku ne ak na nga koy yëgee ak na nga koy defee te itam daje bi yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk waaw Seexul Xadiim nag wax dëgg yàlla bu bisu màggal gi nga xam ne ñu ngi koy waajal safar gi gerki dem rek maa ngi koy wax ak ki jiite kii daayira bi na ko waajaay wi dafa nekk loo xam ne lu am solo la ndax day tax kenn ku nekk yëg ne bis bi jot na kenn ñi nga xam ne danañ mën a dem danañ ci barkeelu ñi nga xam ne mënuñuy dem it buñ teewee bis bi danañ ci mën a barkeelu ba yàlla mën na la ne yéegale ci màggal gi ci bisu màggal gi su ko defee itam loolu mu nekk waajaay dina tax itam àndandoor bi gën a nekk benn ba kenn ku nekk ñun ñi nekk ci marché bi ku ne da nga xam sa morom ci lan la nekk ci lan lay yëngatu ak fan la toll te loolu jullit bu nekk daf ko war a def rawatina taalibe bi bu ne daf ko war a def ci mbokk taalibeem moo tax waajaayu safar bi lu am solo la ci xidma yi ci njàngam xasida bi njàngam alxuraan mi ak lépp moo tax daal am nañ ci mbégte bu baax a baax ak ne marché bi di doxale wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax a baax xanaa di leen ñaanal yàlla te di ñaax ñëpp rek kenn koo xam ne yaa ngi nekk ci marché bi te nga xam ne bokk woon ci fédération bi ñu ngi lay woo nga ñëw ñi ànd di yëkkatee ndoor di tegandoor ndax fii gis nañ yi fi jiitoo ni mu daan demee dañ daan jaxasoo bu teyee ñiy def bu subaa ñi la def mu nekk loo xam ne daanaka def bi dara du ci mat dara du ci yemb te day nekk coono yu bëree bëri yoo xam ne moo ci daan am mais bu mbooloo àndee nekk benn daanaka coono du am waaw ndax lu kenn man rek ñaara ko dàq moo tax daal ñun rafetlu nañu bu baax a baax doxalin bi ak taxawaay bi xanaa di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla nangu jëf ji yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wër ak kilifa diine yi ci Sénégal yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatul islam muy doxalin woo xam ne wa am solo la ndax ñëpp kenn ku nekk am na buntu boo nekk ci Serigne Touba waaye buntu yëpp dañ koy boole ubbi benn buntu muy buntu Seexul Xaddim waaw kenn ku nekk am na yoon woo xam ne moo la yóbbu ci Serigne Touba waaye yoon yëpp dañ koy boole taxawal Serigne Touba loolu muy lu am solo waaw kenn ku nekk ak ni nga koy yëgee te muy lenn loo xam ne dañ koo bokk te kenn ku nekk ak na nga koy yëgee kon nag bokk di yëkkatee ndoor di tegandoor rek moo ci am solo te loolu la waa marché bi di def ñu daal kontaan nañu sant nañ gërëm nañ di wax ne bég nañu lool bu baax a baax ci loolu incha allah. asalaamaaleykum man maay Abdou Kane ci marché asalem gannaaw ba ñu sant yàlla di nuyu seen sallallahu alayhi wa sallam ñu ko alhamdulilahi rabbil alamin di wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla bu wér moom mu ñu may ñu fekkee ko dëgg la daaw lañ ko fi doon ren yàlla ñu fekkoon nañ ko sant yàlla bu wér te xam ne bis ba am solo la ci Sénégal bis ba am solo la ci diina ndax ku ko wootee wax dëgg yàlla liggéeyal diina donc ko tax a jóg loolu nag ñu ñëpp ñu watee jàpp bu baax a baax diina nag amul frontière fu mu fekk rek ci nga bokk diina dafay boole ñëpp nekk benn ñëpp xam jubluwaay ñëpp benn jubluwaay yéen ñu ko yàlla defal bis bii nag bu ko borom wootee it boo ko wootee pour sant leen yàlla ñu sant la ko yàlla sant yàlla nag am na tàmbali amul fu mu yem yéen yàlla nangu sant gi moom mu ko wootee yi nag yàlla doole leer doole ko ngër mande defal ko ay njabootam message bi maa joxe rek mooy mu ñun ndongo yi ñun jullit yi bokk ñun Sénégal dëgg la yàlla baaxee nañu Sénégal bëri na màggal macha allah bëri na gàmm macha allah bëri na jàng alquran macha allah ñu ngi ko sant yàlla
waaye na ci raat suñu kàddu ci wax suñu kàddu ci wax baaxul am na yoo xam ne baaxul wax dañ ko rafetal ndax yàlla moo wax ci alquran ne wa quulu linnaasi husna kuy wax na wax ju rafet soo mën du wax ju rafet nga bàyyi yonent sallallahu alayhi wa sallam ne wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut képp kuy wax te booy wax mënoo wax ju rafet wala wax ju baax na nga noppi kat xam na lu moo jëriñ soo xamul loo wax nga noppi kenn du la def dara soo xamul foo jëm nga taxaw sa tànk kenn du la tëgg nañ daa gàtt làmmiñ gàtt dugg gàtt wax ci loo xam ne xamul ci dara message bara laa joxe ne te gërëm daayira bi am na ñu wax ma ko wax dëgg yàlla fekke si naa ko daaw fekke si naa leen maa ngi ñaan yàlla lu ñu mën ren déwén nañ ko mën lu ko ëpp yéen ñi fi nekk indi seen caméra yi yéen yàlla kawel dafa leen daraja yoo xam ne féet loolu kon yàlla moo ko man yéen ko yàlla defal loolu laa laamoon si li may wax naa ngi leen a gërëm di la sant jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi nga xam ne suñuy bokki taalibe ñu bokk nga xam ne ñëpp ñoo ànd jëm ci yàlla muy taalibe yoo xam ne taalibe Serigne Touba leen ñu xam ne ñoo oote bés bi nga xam ne chaque année ñu ngi koy faral di def fii ci marché Asalem ñu bokk ak ñoom marché bi moo xamale bi ñu xam rafet lool moo tax ñoom saa yuñ xewlee dañ bàyyi suñu hitte suñu lépp ñoo bokk ak ñoom bés bi sax tabaarakallaahu loolu moo tax ñun ñëpp niñ nekkee ni mu rafetee te yàlla digal ñi ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum wa taqula la'allakum turhamun su ko defee sëriñ bi ñi nga xam ne ñu leen nekkee ci marché bi nga xam ne ñi nga nekk ak taalibe Serigne Touba suñu jëflante ak ñoom rafet lool te yàlla ba mu waxee ci alquran dafa ne ñi nga xam ne gëm nañ yàlla yëpp ay bokk leen waaye la des nag mooy fa aslihu mooy xéwénal seen diggante yéen bokk gi kon ñu gis ne Serigne Touba ni mu yoree ay taalibeem wax dëgg yàlla képp koo xam ne yaa ngi jëm ci yàlla di nga nawul jëf jooju nga xam ne ku tedd gi def na ko mu Serigne Touba fa tabaarakallaahu ñu ngi béyeekoo ci ay weer yoo xam ne ni benn bu ne dat la ndax buñ ne tabaski ku dee jullit ku nekk am na lalo ca war te li waral tabaski mooy suñu maam Ibrahim moo gént fa tabaarakallaahu mébét dund téeméeri at yu teg ne su ko yàlla mayee njaboot dina ci jël kenn rey ko jaama ko suñu borom bis boobu dat la ba mu ñëwee ba passé ban bis moo ci dégg mooy bis bi nga xam ne mooy bisu jullit de bisu tamxarit da yowmul Ashura bis boobu bi dat la jullite am na lu leen ci war ñaan ci yàlla kenn ku ne dundal sa njaboot 18 safar na biñ ko waxee kenn benn xel du daj kenn ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul tukki gi nga xam ne moom la tukki woon sérité bi mu indi tasaare ko ci jullit yëpp kon ku dee jullit ku nekk rek gis nga ci sa bopp fa tabarakallahu kiñ ne taalibe Serigne Touba nga rek war na am melokaan woo war a mel ci lan ci tabe ci jàng alquran ci jàng xasida ci am xam muamala ak sa diggante mbokki jullit fa tabarakallahu sëriñ bi lii suñu bis la ñun bu dee a jàng alquran yi ñi nga xam ne ñooy taalibe Serigne Touba ñoom ñoo koy bokk def bu dee conférence ñun ak ñoom ñoo koy bokk def ak lépp loo xam ne jàpp nañ ko rek ñun daal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al jamaatu rahma waaye wal faraqatu azab waaye boo dégg yonent bi wax ne mbooloo yërmande la mooy mbooloo moo xam ne dañuy dal de sikkër di jàng alquran di jëflante ci lu baax waaye yeneen mbooloo yi nga xam ne jëflante wuñ ci loolu na la wóor yàlla du mboolam yërmande kon mbooloo mii mu ngi bokk ci mboolam yërmande yi ndax yàllaa ngi bal ay malaaka tey ñu ngi circulé barab bi di caméra ndax buñ paree nag yàlla mi nga xam ne moo leen yebal ñu circulé di caméra moo leen gën a xam ñi nga xam ne toog nañ ko lan lañ fi nekkee waaye buñ demee suñu borom dana leen laaj ñooñ moom toog di ma tudd di sikkër sama tur yi ana lan leen bëgg su ko defee malaaka yi ne leen yàlla de ñooñ de xam naa sa àjjana ji nga wax ne dëxal nga ko jullit yi bëgg nañ ko yàlla na leen ñoom dañ gis àjjana bay ko bëgg ñu ne ko gisuñ ko de xanaa la nga ko waxee te nettali ko rek moom leen xameen ba bëgg ko yàlla na leen wóor na ñëw daan leen dugal àjjana ana ñoom lan leen ragal moo la safara si nga xam ne yaa ngi ko tëkk yi nga xam ne dañ la weddi safara soo dee xam naa ragal nañ ko yàlla ndax ñoom dañ xam tàngaayu safara ñu ne ko déedéet mu ne na leen wóor woo yàlla ñoo ne ñëpp musal naa leen ci safara mu ne am na ñu fi romb sax doo wéy seen xol sedd ci barab bi ni ñu ko orné sax boo liggéey suñu borom dana dugal ci barab boobu noonu wa tabarakallahu sant nañ yàlla bu baax ñu ngi bokk ci xadarab Seydi Alaaji Omar Ndaw fee ci Saalum waaye kooku ku xam xamee ko Serigne Touba ndax boo daan wax Serigne Touba dafa laa wax ne ndax yaa ngi ànd ak njàpp ndax kooku ku xam maqaami ko yàlla sol ak garaay yi ko sol boo ko tudd mu ko te àndul ak njàpp ndax cër bi mu ko joxoon soo ko daan tudd dafa laa wax ne
kooku kenn du taxaw ci naaju tàng di ko tudd su fekkee xam nga maqaami ko suñu borom ràngal soo koy tudd dama demal ba ci ron keppaar gu sedd ngay tudd Xaadim Rasuul Sëriñ Tuubaa moom xut bu Mbàkke yi la ko daan wooyee xamoon na mbiram ci yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax mos nay dégg benn sëtam ku ñuy wax Sëriñ Moustapha daan na wax ne ndax yàlla moo bind asamaan si yëpp suuf lépp lu fi ne suñu borom moo ko bind ndax alquran wax na ne kullu nafsin saa'iqatul mawti bi mu ko waxee ñi amul bakkan ñoom foog na ne duñ dee yàlla ne kullu man aaliha faanin kon lépp lu fi neex dana jeex waaye nag ba mu des juumaay Sëriñ Tuubaa ci ëllëg suñu borom daf ko dee di xeet ànd ak moom ba ci Sëriñ Tuubaa ca fa mooy dëkk ca xëy yi na mu tewal ko fa moom rek moo waru tasaaruloo fa tabarakallahu kon mag ñi li ñu fi nekkee woon mooy dimbalante ci diina di jëflante ci diina di waxlante ci diina ndax diina rek moo leen ñoroon te diina Sëriñ Tuubaa lu mu am ci diina lu ko amee lu mu falum yëpp léppam diina la maanaam kii ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga rek comme li ma ko waxee ci njëlbeen rek war naa am noo mën a kaanoo yoo xam ne ni ku la gis rek dana xam ne yow sa sëriñ yar na la bu baax a baax a baax ñun ñu ngi sant yàlla ci bis bi bu baax waaw di ci ñaaxaat suñu bokki taalibe bi nga xam ne nekk nañ ci ndax Sëriñ Tuubaa lu ko yàlla lewal rek mu fay la ko ndax yàlla moo ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin lépp li ngeen dundalee te man ma tax rek mu ne xam ne loolu danaa leen ko fuulal te yàlla nag moom boo ko lebalee ni nga toll moom nam toll la lay fayee wa tabarakallahu ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax lu ci jub yàlla rek la lu ci dëng gàtt xam-xam ne te bëggoon lu baax rek bëggoon lu jub ñu aqilu daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu